asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi na ngeen def maa leen nuyu di leen ziar bu baax a baax dafa am nag ñu ma doon laaj ci wàllu jaaro yi di wax ne xaw na seer tuuti ñu wàññi leen ko waaye dama see waxtaan ak ki nga xamante ne nii maanaam day liggéey ci wàllu boobu mooy bijoutier yi ba yàlla dogal na dégg nañ ci kàddu pour dimbalante ak jaamu yàlla yi nga xam ne dañuy bëgg ci yii nii waaye duñ am moyens yi kon fexe neen daal ba wàññi leen ko képp koo xam ne soxla na ko mun nañoo woo wala mu contacter ñu ci numéro WhatsApp bi ndax jaaro yi njëriñ gi ci nekk moom lay ni njëkk a wax. xam nga dafa am ñu bëri ñoo xam ne mënuñoo takk ñii mënuñ di sangu yenn sangu yi wala yu demee noonu te jaaro xaalis rek takk ko rek dafa baax waxuma la na nga nar see def ay xaatim ci biir ak ay mbir te itam li la wax benn affaire mooy jaaro nit mënu ko takk ba te du sangu wala du raay même boo mënta sangu sax ngay di raayu sa yaram ndaxte li ngeen gis nii ci écran bi ay sangat la sangat yoo xam ne doomu aadama bi nga xamante ni moom moo bëgg yokku wala mu bëgg yëkkatiku wala mu bëgg am bayra wala mu bëgg ubbeeku bëgg am dégg nga kooku noonu lii mënta ñàkk pour mu am ko mënta ñàkk dafa nekk mbir moo xamante ni lu war la ci doomu aadama bi parce que sa yaram bu fekkee ne dafa tëju bu fekkee ne sa yaram dafa tëju yenn tëju yi nii kon nag day laaj nga utiliser genre yi càng di nga xamante ni lépp lu nekk sa yaram da la doon yàqal di la yàqal sa sëy wala mu lay yàqal sa diggante yow ak sa borom kër wala sa jabar wala mu lay yàqal tey sa côté liggéey wala sa lépp daal da ngay gis ne dafay tëju kon càngat yi loolu mooy importance am boo koy jëfandikoo day génne lépp lu na ci yow man loolu laa gëm comme tey nit ki balaa ngay sol yére na fekk yére bi set bu setee nga doo ko sol doo ko mën a jëriñu waaw kon incha allahu rabbi daal képp koo xam ne itteewoo na ko soxla na ko rek bu ñu wooyee wax ñu tam soxlam ndaxte booy bëggee jaaro bi da ngay waxaale tam sa problème ak li say bëgg-bëgg su ko defee bu ñu lay tëggal xaatim bi ñu mën ko see boole waale ndaxte àddina ñaar yooyu moo fi ne dégg nga mucc ak mos ko yenn ñu ko yàlla defal ñun ñëpp képp ku ko soxla rek na ma yónnee message si WhatsApp bi wala mu woo ma ku ma woo jotuma nag mu xam ne dama leen ko wax toujours damay xaw a jàpp te affaire sëriñ nagu suñu liggéey dañuy nekk si yeneen mais tôt ou tard rek bu ñu ne di yónnee message WhatsApp dinañ ko uyu kon yal nañu yàlla dafa ñu tawfeex ñun ñëpp dafa ñu tey siir bi jaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.